abonné leen ci YouTube Nourou Darayni bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne. mbokk yi ginnaaw bi ñu santee suñu borom julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu dellu siwaat rekk ci bokk nafaraat ak bokk fàttalikuwaat ci li nga xam ne moom lañu mooy suñu diine te ñu war koo dund te war koo doxe mu doon loo xam ne lu mat a bàyyi xel la. ñu ginnaaw njëkk loolu nag ñu ngi tàllal suñuy loxo moom ci suñu borom jëmale ko suñu borom bi nga xam ne mooy borom kàttan mooy borom man mooy borom sañ-sañ ba mu defal nu ba Cheikh Mamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi toogal Sëriñ Tuubaa yàlla jox ko kàttan ak man gën ko fee yàggal musal ko ci bépp gàllankoor ak bépp ndog ba lépp loo xam ne na koo def ci lislaam mu def ko te defin ko kawe njortam te ñu ànd kook moom loolu itam mu defal ko képp koo xam ne lislaam la tax a jóg may la kattan may la wér may la man musal la ci ndog yeeg pakk yi ba li nga xam ne yéene nga ko def ci lislaam nga def ko ci definu kawe su njort ginnaaw loolu nag li nga xam ne moom la ñuy bokk di fàttalikuwaat tey jii bokk di ko nafaraat moo di loo xam ne lu am solo lu mat a bàyyi xel loola mooy waxtu wi nga xam ne moom la jullit am mu waxtu nag dafa doon loo xam ne suñ boroom moom ci boppam dañu ko jàngal nan lañ ko war a bàyyee xel jàngal nu itam nan lañ ci war a def nan lañu bàyyee xel waxtu mooy xam nañ ne jaamu yàlla yim nu sant yépp da ko wuutal waxtu kon loola moo ni tegtal ni kon war nañoo bàyyi xel lan mooy waxtu li nga xam ne li gën a ñor itam mooy ñu xam ne dunduk doomu aadama gépp ci waxtu la tege waxtu nag bu fekkee ne dañ la koo jox te waxuñ la nu mu toll xamoo nu mu toll kon yaakaar naa war ngaa bàyyi xel waxtu woowee ba lépp loo cay def da nga koy defee lépp loo cay bàyyi nga war ko bàyyi nga xam loola nag mooy li nga xam ne kon moom la ñu war a waxtaane tey mooy waxtu dafa doon loo xam ne lu am solo ci dunduk jullit la ndax lépp benn seconde boo xam ne jóge na ci sa dund sax doon na loo xam ne lu kawe la loo xam ne ñàkk nga kaw te dootu leen siwaat kon nag rawatina boo jeexalee bis ba jeex tàkk nga jeexal ko xam ne bis bii kat li ci dem tey jii dootu dellusiwaat te itam loo ci defutoon ñàkk nga ko kon mu doon loo xam ne kon lu mat a bàyyi xel la nañ bàyyi xel waxtu loola nag li ko gën a li nga xam ne moo nu ci gën a liñ ci war a gën a def kon xam nañ ne waxtu nii la amee solo kon war nañ ñoo nos suñu dund te buñ ko nosee itam ñu nosu ca biir nos boobee nga xam ne moom lañ ko nos mooy faw suñu dund war nañ ko organiser ndax suñu borom mi nga xam ne mooy borom kattan te mooy borom ak man nga xam ne lu ne waroon na ko mën a def na mu ko bëggee ak nam ko neexee teewul lépp da koo nos xam nañ ne doomu aadama am na fu muy tàmbalee ba keroog muy àgg fi nga xam ne moom lay àgg garab gi nga xam ne mooy sax itam xam nañ ne am na fu muy tàmbalee ba keroog muy àgg fi muy àgg tam bu ko neexoon mën naa xëy sëppeel doomu aadama rek muy dox ni nga xam ne ni la bëgg mënoon naa saxal itam garab mu xëy di meññ ni nga xam ne ni la war a meññee waaye defu ko lépp da ko wuutal waxtu kon mu doon loo xam ne kon lu mat a bàyyi xel la loolu nag moo tax ba jullit bu nekk war ngaa nos sa dund te boo ko nosee itam nga nosu ci biir nos boobee nga xam ne moom nga ko nos kon mu mel nosu dund moom mënta ñàkk ci ab jullit bu nekk ndax suñu borom moo nu ko jàngal kon suñu borom moo jàngal nag kon ku nekk ci ñun war ngaa jéem a nosu ci xam ne adduna mu nee su koo doxal ci rek ni mu la neexee wala ni nga ko bëggee waaye da nga koy doxale ci ni nga ko nosee da nga ko war a nos mu nosu ba yow tamit nga jéem a dox ci biir nos boobee ndax loolu mooy tax li nga xam ne moom nga bëgg a taxawee ci àdduna nga mën koo taxawee ni nga xam ni nga ko bëggee loolu nag moo tax ba Serigne Touba xam gi nga xam ne moom la xam àdduna ak nim nu ko bëgg a jàngale ñu xamee ko noona ñun tam te doxee ci noona mu won nu ni nga xam ne ni la waxtu amee solo ak ni nga xam ne ñu ko war a bàyyee xel mu xamal nit ñi ne ñi nga xam ne yàlla dafa dogal ñu dellu ci seen borom day li nga xam ne moom dañ def am siiwu moo di ne bu fekkoon ne yàlla delloo siwaat na leen ci àdduna si doonte benn waxtu la wala lu ko gën a néew ngir rek ñu mën cee def lu baax ba bu ëllëgee buñ delluwaatee mu mën leen a jariñ loolu nag li ñuy won ne waxtu lu am solo la moo di ne suñ borom ni ñu ko waxee woon bi mu nuy sant ñuy defal ko tënk ko ci weer tënk ko ci waxtu tënk ko ci dara da koo tënk rek ci jëf ji nga xam ne moom lañ koy jëfal di wax ne fa may yamal misxaala darratin xayran yara wa may yamal misxaala darratin charran yara mu mel ni kon dund maanaam waxtu wala lu ko gën a néew wala seconde wala lu ko gën a néew mën nga caa def jëf joo xam ne jëf ju lay jariñ ci àdduna la di la jariñ ci àllaaxira kon mu mel ni kon loolu dafa doon loo xam ne lu mat a bàyyi xel la maanaam lu mu tuuti rek mën nga caa def ndax comme suñ borom tënk ko ci weer tënk nu suñ jëf ci am jeexum at tënk ko itam ci jeexu jëf ja waaye da koo tënk rek ci jëf ji nga xam ne moom ngay jëf
kon loolu mooy wane maanak suñ borom nga xam ne sa jëf rek lay xool waaye xoolul waxtu wa nga ca def xoolul itam diirub jëf jë na la nga ca def waaye li muy xool mooy jëf ji rek ni nga ko defee kon mu doon loo ko xam ne kon lu mat a bàyyi xel la lu mat a sonne la loola nag tax na ba Sëriñ Tuubaa jàngal lu ba tey ne nit ki dafa war a doon koo xam ne dafay contrôler boppam waxtu wu nekk lépp loo xam ne jóge na ci moom mu xam nan la demee ak nan la jógee ci moom loolu mooy tax ba bu ëllëgee mu mën a jariñoo li nga xam ne mooy waxtu bi ko suñ borom joxoon te am lu mu ko ci sant mu war koo doxe loolu nag moo tax mu wax ne ba mu laajee ñi nga xam ne laajoon na leen ne nan ngeen di waajale ëllëg te am ñoo xam ne dañ ko wax ne dañoo jàpp ne buñ fanaanee duñ xëy wala buñ yennoo jàpp nañ itam duñ fanaan mu ne leen déedéet mel na ni day seen wàccaay seen wàccaay des na seen wàccaay mooy kenn ku nekk na jàpp ne noo gi nga xam ne moom moo génn ci moom mën naa bañ a dellusiwaat kon noonu ngay waajalee àdduna loolu nag li muy tekki mooy kon faw sa dund da nga koy nos te jéem a nosu ci ni nga xam ne mooy nosin wa ndax suñ borom bi mu nu andee ci àdduna dañoo andi ngir ñaari yëf yooyee nag mu ne su koo def ci nam la neexee faw da ngay mën a nos sa dund ngir war ko mën a def ndax xam nañ ne suñ borom mi nga xam ne moo sañ lu nekk te man lu nekk bu ko neexoon julli yi nga xam ne moom la ñuy def ñu yendoo ko waaye dafa wax ne na ngay julli waxtu sàngam doo koy def itam na nga ko defee nii kon mu mel ni kon nosal nañu waxtu yi nosal nañu itam jëf ji nan nañ koy defee kon ki nga xam ne moo nekk ci àdduna sii te suñ borom andi nu fi ngir ñaari yëf wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun wallati ansaakum min al-ardi wastamarakum fiha ñaari yëf yooyu la bi ci njëkk mooy li nga xam ne mooy li nga moom la bëgg ci ñoom ñu def bëgg ci ñun ñu def ko ngir won ko ne ko yaay suñ borom yaa sañ ci ñun yaa ñu sañ a digal yaa ñu sañ a tere yow rek lañ war a jëfal ba ca teguwaat mooy adduna si yi nga xam ne moom nga nekk itam ni waroo fee nekk rek ngir nekk fi rek te amoo loo fi def waaye boo fi nekkee itam da ngaa war a doon koo xam ne da ngay dundal kaw suuf si dundal suuf nag mu ne su ko defee ci lu dul ni nga xam ne ni la ko suñ borom bëggee mooy da ngay nekk ci kaw adduna si waaye bépp jéego boo fi def bépp taxawaay boo fi def da nga cay bàyyi sa borom da nga cay bàyyi xel sa borom loola nag kon lu mat a bàyyi xel la lu mat di ba tax na jullit bu nekk war ngaa xam ne koo xam ne dañ laa sant nga war a defar adduna war a waajal alaxira te kenn ñu jox la waxtu woo xam ne xamu nu mu toll kon war ngaa xam ni nga xam ne moom ngay def ci waxtu yooyee ba jaarale ko fi nga ko war a jaarale ba nag bu ëllëgee nga mën cee jariñu ni nga ci war a jariñoo àdduna ji itam nga def fi loo xam ne ñëpp dañuy xam ne mas nga fay jaar loolu lu mat a bàyyi xel la yàlla nañu suñu borom mi nga xam ne nag mooy borom kattan te mooy borom ak man te mooy borom sañ-sañ yàlla nañu dimbale ba li nga xam ne nii la bëgg ñu doxee ko ci àdduna ñuy doxee noona dimbale ñu itam ba li nga xam ne moom la bëgg ci ñun ñu di ko defee noona doole suñu borom mën na ko jàpp na ko yàlla nañu ko defal ñu ngi ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وصلوا على نبيكم صلى الله عليه وسلم. bu ngeen bëggee am suñu jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf.